dafa bëgg a daw un débat contradictoire ñamewul contradiction dafa bëgg mbooloo daal bu koy tàccu rek la bëgg di dégg bëggul contradiction mën na nag ñooñu ñuy wax loolu dañoo fàtte li fi xew parce que bu ñu umpale nii président Macky Sall si boppam bi fi nekkee dafa bi mu faloo élection présidentielle 2019 dafa poste premier ministre Macky Sall daf ko dàq daf ko dindi daf ko supprimer si constitution bi mu ko supprimer si constitution bi règlement intérieur ba nga xam ne moom moo jëm si déclaration de politique générale ak motion de censure lépp Macky Sall daf ko abrogé parce que soo xoolee le poste de premier ministre ak la déclaration de politique générale du premier ministre dafa am benn loi organique ñoo xam ne moom moo ko tënk loi organique c'est la loi organique de 2002 bi Macky Sall ñëwee en 2019 loi 2002 boobu moom la abrogé am ay dispositions yoo xam ne daf ko jëndal teg fële mooy les articles 97 98 et 99 articles yooyu nag ñoom ñooy wax le premier ministre su dee def déclaration nan la koy defee ban temps la koy defee question yi nan lay demee ak motion de censure fekk am na wala motion de confiance lépp nan lañ koy doxalee mais puisque loolu amul parce que le président Macky Sall bi mu fi nekkee bi mu supprimer poste premier ministre jumtukaay yëpp sur le plan si wàllu yoon lépp dañ ko dindi léegi nag le président Ousmane Sonko pour moom si boppam mu bañ a violer yoon parce que moom dafa gëm ni réew ku koy doxal dañ koy teg si yoon moom pour mu wax si la nga xam ni si yoon la tegu la nga xam ni constitution moo ko prévoir règlement intérieur saytu nu ñu koy defee dafa wax woowaa assemblée nationale ne leen sama déclaration de politique générale pare na bu yàgg man maa leen gën a yaakaar ni ñëw taxaw si yéen défendre sama politique lenn rek laay xaar si yéen mooy ngeen seen règlement intérieur bi ngeen méngóolu ak jamono ngeen méngóolu ak constitution bi parce que en réalité constitution bi li fa nekk mooy article 55 maa xam ne moom moo jox obligation le premier ministre de faire sa déclaration de politique générale tëju ko si ay délai mais délai yooyu nag règlement intérieur yi moo ko war a posé mais malheureusement ce règle intérieur maa xam ne moom moo jëm si wàllu déclaration de politique amu fii si biir loolu nag naka lay le premier ministre Ousmane Sonko di defee sa déclaration de politique générale si loolu en toute bonne foi la leen invité ne leen defar leen seen règlement intérieur bi mais malheureusement mun leen defar leen seen règlement intérieur ñoom ñu jàpp ni le président Ousmane da leen manqué respect wala dafa bëggul ñëw wala dafay daw débat non loolu ku koy wax xanaa da nga fàttewul ko lu démb mais Ousmane Sonko avant muy nekk premier ministre même avant muy nekk maire même député la woon te bi mu nekkee député moom kese moo nekkoon assemblée nationale parce que comme opposant tenir tête toute une majorité di développer di indi ay argument ñoom lenn rek nañ ko doon tontu saaga nañu mënul si moom wala ñëw di jéem a xeex ak moom loolu sax moo jaroon ay temps moom sax dem na ba benn jamono sax dafa ne dematul assemblée nationale parce que su fa demee ay saaga lay dégg ak ay ñu koy cokkaas pour bëgg a xeex ak moom parce que argument yi mu doon teg ñoom amuñu benn argument buñ ko opposé lu dul ay saaga ak ay xuloo xeex donc kooku mu yàlla def tey mu nekk premier ministre du Sénégal du kooku mooy daw quand même un débat contradictoire donc s'il y a fuite d'un débat contradictoire dañ ko xoolee feneen mais bu ñu ko xoolee si côté le premier ministre Ousmane Sonko moom déclaration de politique pare na bu yàgg gis nga le projet lépp lu ñu ci waroon def nañ li ñu war a def ce projet fii ak 2050 tout est déjà prêt lenn rek nañuy xaar mooy assemblée nationale actualisé mooy méngaloog jamono règlement intérieur pour permettre au premier ministre ñëw def déclaration te délai boobu ñuy wax mais xanaa dañoo fàttikul démb histoire Macky Sall mii nekkoon fi président de la République nee woon na premier ministre Ablaye Wade le président Ablaye Wade moo ko nommé woon premier ministre bi mu koy nommé en 2004 la ko nommé premier Macky Sall toog na 6 mois doo ko def sa déclaration de politique générale Boun Abdallah Dionne yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko notre ancien premier ministre bi ko Macky Sall nommé premier ministre en 2014 toog na moom tamit 5 mois doo ko def sa déclaration de politique générale loolu yëpp ñu gis ko bàyyi fa loolu yëpp ñëw di singali Ousmane Sonko ñoo nag ñun dañuy jàpp ni singali bi yëpp c'est parce que on a un premier ministre qui dérange parce que dafa entamé benn politique de rupture systémique lu kenn mësul gis Sénégal te muy jëmale Sénégal kanam c'est la première fois au Sénégal ñu def campagne agricole ouvrir campagne agricole dégg aussi coow semence yi
engrais yi tout a été bien distribué tabaski bi saalika noonu examen yi saalika noonu leneen ak leneen su ma nekkee fii di lim presque dina mën naa fi yàgg donc pour vous dire que amuñu argument si li concerné réew mi la nga xam ne dafa soxal Sénégalais yi dañuy jéem nag wut ay faux débat pour man lii c'est un faux débat règlement intérieur assemblée nationale méngoowul ak jamono mais loolu rôle assemblée nationale du président moom mooy dem ne leen da ngeen di defar le règlement intérieur du premier ministre moom mooy ñëw defar leen seen règlement intérieur lu ñu mën kay mooy defar leen seen règlement intérieur soo leen ko defaree ba mu méngoog jamono bu mu méngoog constitution bi bu boobaa kat déclaration de politique générale bu boobaa dañ ci si mën a def donc Ousmane Sonko waxul leneen lu dul lii képp ku si gis nag leneen je pense que li la naqadi ñun teguñu la Sénégal yi ay nit njaay cooy nañ am ànd ak seen xel am maturité politique lool sax ba ñu ràññee leen waxuma la si Afrique mais si àdduna bi ñoom ñoo jàpp ni réew mi ni mu doon doxee depuis 1960 ba léegi tant que mi ngi continuer si logique boobu du ñu mës a dem fenn ay xale yi nga xam ne seen loxo dafa set wecc kenn mësu leen dégg si benn scandale ñu ñëw laaj réew mi am confiance jox leen ko majoritairement voté la ñoom massivement ñuy dérouler suñu politique loolu naqadi leen wala loolu tiital leen moo tax tey ñuy indi di soulever de faux débat donc débat wu règlement intérieur lii réponse bi à la majorité parlementaire lenn rek la le premier ministre wax na dama defar leen seen règlement intérieur ngeen convoqué seen bureau politique seen bureau au niveau de la chambre nationale ngeen adopté seen kii ngeen dem yóbbu ko plénière ñu adopté ko benn mu jeex le premier ministre ñëw def sa déclaration de politique générale loolu lan moo ko gën a yomb mais nekk di xuloo di wax jàppal fii bàyyi fii donc le Sénégal n'a pas besoin de ça Sénégal sur liggéey nañu toll te ñun suñu liggéey nañu nekk loolu daal laa amoon di ko leeral Sénégalais yi pour ñu xam ni le premier Ousmane Sonko si dëggal la nekk te li mu bëggal du dul lenn mooy Assemblée nationale jaar si yoon mooy le règlement intérieur nañ ko teg si yoon moom mu ñëw def sa déclaration de politique générale jàmm ni ñooy